السلام عليكم. بعد ابو الاخي في بني lis xoma ibu ndaw amon jom dana juk tek ataay ay ñak jom way demb limu taj dembe bamu ñe plonger la def dal yek yep la plonger du la xox limu ko def ko yeen machine bi waaw machine bi da la ko yeen naka la ko yeen machine bi rek niko acca ñu wër ci bedd dakar muy jaag jaage ak posam yi ni tubo yam ju reey da xolal li ci gëna yéwé moy da dajé gelami ñu raan ma wa ki du pa bi re li di tur bu raani ni nan ni da la sam pa bi mu xam rek machine bé pan mako yob dé pan ma nako tu dag du dag da commencé liggéey day fat fepp momit day fat fak fak bëll bëll lu xoti ko da koy ñaw kon nan la def ci mbéd mé gelami rus gaay nan ko lé man ko sama dom la dé da len koy neub may bayam may bayam lay bayam de jidol ko mu yadu masir be khabar khabar waye dana ko baye tubay ji la bu nga satchal mako ma tepi ponsi ngir yalla bul togn nak yow tubay rappeur la tubay rappeur rappeur yi kon dañu meri di dof lañ ah ponsu rappeur la bi tubay gis nga ponsa bi fo mu rom ñu non ko waye limu daj baxna ci dina xam lumay daj baxna ci li mom baxna ci deb bi ngeen deme ba ma top len di len sentu manko sen muy kayang kayang ak machine bi xamna da 10 man ay man sama drop ay bobu da tan lo xamni du ko wax kenn ha ay la la tan nga de nga nak kriya de gen geey ni waaw sen ciow li buñ ko bayu dana len muju jurol len ñom dañuy xiro ko ngaayo bu beurset jot moma jaaxal kom ñu ñuy togn ñi ñewé nañ ciow ñewé nañ waxi ciow ba pare jur sen keur gi mom fess del day yok xetu rasulullah yok xetu dundugi ko gën na yom de bay bay togn deglu lima lay wax denk ñom ñoy ciow ay xalé lañu kër ga da bari xalé di ak vacances yi xalé yépp ñew kon heureusement ba omay doomi bari vacances kën du ñew kën du dik oma seut oma dara man ci tranquille man ci jamm leg nga am ko comme que liste amna ay gel mom ba di daw di neubut leg nga am ko yow toga rek ci xaar liste lima gis ci liste jago ju sew ji top police ha ñooñu mom taxul may wax mom ñooñu mom nañ jall ci all ba ay tol ni mom gone 2000 yi fi neto gone 2000 yi dañu man de lan lañu man dañu mal tu rek lan mal tu de ma tu lan rek anu ka dal aduna ni xale dang koy xamar aduna da nga lak dama lak dafa tangi di desut wassa ni la aduna ni la rek aduna lo ci gis jar jar la lis da worona xam bu yag limay dacc machine bi deug la mu xam ni carrément ci lan la koy dacc pour mu lek ci lan lay dacc pour mu fay courant dembe de comme ko xam nako bu ëllëgé boy demati rek jitalal yow bu ko baye ci kër gi de ko jital man dama ko don ñamar rek man na ñam rek man dara sew ma le man limay man man nako xamna technique yu yoni xamna fi mu wara dem ni fokale batay ma xamna ni fokale batay ni beun lek dagale xamna len batay bayil togn dedet bay togn bu la sa client yi degge nga nan ni fokale c'est que dam ño xam sen tarwe ñaw tu ay jun soldu beun ñoo yow lo la arranger wa wa me taw fa tu may di xar da occupé tay ha mu dañ ñew fi tok ñu racc tay mu ñew dem kon baxna bu santéré dem bi nak da wa yaay waaj événement ci jank lan nga nara xoti sax yow su may defal sama peru ni kay di waaj xoti sama monica bu doy war xone
Monica wu la waaw Monica la lay laal dafa tang ñanké yag nga nak la fa yaang koy pendal waaw wi ma bo faré kat bi dina chef africain nga laal dama xol nga laal ni yow man rek may tibé fune waaw wi ma fune ba xam nga ni la fa yaa bi ma jënt bay daba daxé duko laal boy daba daxé koy daba daxé bam baax man boy daba daxé la muy muñ yow yow boy daba daxé est ce que ça va ni kala ma def man ba xam nga ni mu ngi koy pendal instant yi waye dom ja baye ja de mom kuko bañ sa baye ñaw non non golo ñawul baye bala ñuro wa dafa leer ta da doon baye ji nak kon da am benen boy daba daxé bu bes wa yo fo ne kon yo xamoo ki ñi wax xana mi bu ñew fek ma fi ganan na biñ koy gis gisoko liste lañuy wax gis ma ba neen sa liste nga am fo am nga lay soxon ngeen nak de ha fi ku fi bot lis me nak dama dax yaguna way dama dax dako man nak ba xam nga dako man ak ko mu ak chaay ji man chaay ji may dal yene bu yewé ma kamel nak kare ñu way doon mu deugal kare ñu waxtaan de ko da ngeen may toñ wala ñu du ñom jottu nek fi di toñ lu tax nga ñak classe ha ha man jamm way ay toñ ki wër chaay ju fo papa ji di soli soli kan xam na lolu bu daxé wax non non lolu la nak c'est que amul ties bi dafa ñol bu mu upp dal ñol bu toy la dal eh yeen arrêté len may wax ngeen tañañal jum fan ndekete fu na way yeen ma raw waye nak doon sa bay rek mo gën doon sa xéetu doon sa xéetu bay bu dab daxé rek wacc han la jull fekk bayam dab daxé ah bon awaw am neex kon bu dab daxé wacc yeen kon bëgg ma kawé kawé motax xamul ni ngeen koy kawé ngeen ñew di wiri wiri di mel la jor tubab ba mais ñu amuñ lu ñuy na doyna ma paré am nga lu ngeen nabuké parce que bu ngeen ko gissé ma ngeen ñew jakkalo man jaxlan wax mako mais fi ngeen tok dama sann ay trac ni yeen ñak féré ñak classe yow tay mag mu rouské marté la mëna fajé gatchem ki se ressemble sa semble ba mu neex yow é yow mom ñepp la taré yow lay waxal ak sa kanam bu dis gi di melni ngembu mbeur ma pil ko ma paré yaay merde fi nga bolé ñaari xay yu bokul dañ bét la wul la ba nga noy nga def lo min xamna wul mbeur mom turam bi da cey joom yow mom ngay melni surtout salif kayta xamna war nga delu mali wul say mam xam nga luma bëgg seytane nga nafiq nga yow mom goor ku ñew nga encaissé du fi mbañ yaraw dama dakar dem dekk sa xol bi ku ñew nga encaissé waye demal li ngeen ni fo te bon waye fo wulen waye gëna fo ale ak retour mu ngi ñaaw de da di fekk man ci lissa la yaa ngi mer de ci ko fi da ko mer bokko man mi toog ak yeen yeen ni perte ba télé centre demal ci ni mako jeppé jank bayiko xam nga ki boy pikini yu yag yoy gisu wat bi am bi ni tatu golo wuy ma jamono bul faale yaay fatali ko tayzan jamono bul faale deux terre dama mënu ci mom dara xam nga damay camoufler ni rek mi ki mënuma ci mom dara bandila gaja ngeer vagabond la mok li sayam si sen ko bo jutal mu dem classe ñun au moins sax ñun ñu ngi tawé duñu may na am 132 mu amal xol ak garab lo sutu du la may kër problème bop kok nga xamantani bu joggé takko ba melni xaju ansé yoy mo bu pickball yoy chenam yoy digu mala chenu pickball yu dis yoy lay tak kok munuma ci mom sax xol bu daay maison des esclaves xamul bop mo nan day xasté non ay ko mu and ak boy dama daaxé ñu dama daaxé ñun ñu ligéndi suñu bop xol événement yi ñu ñi défé bam baax dëgg du neex déggo li ma la waxana ah wa indé bé ko sous yagna oy wax daaké du ñuko war nako assalamu alaykum bay da bulaxé fi boni sanni jeex na bi dama koy defal bit fé ah bay ñew na